talaata ak yettoo limbee wóor su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete ndax ñi nelaw seen xol yi dellu liggéey bu ñu toll bëgg bu mu alhamdulilah waaw ci kat loolu nag xaas yàlla ko def alhamdulilah jërëjëf Mbacke loolu xaas yàlla ko def jërëjëf kon nag lii yéen ci pàgguteefam ngeen bokk man ci ni ma ko gisee rek waaw yéen ci pàgguteefam ngeen bokk waaw defal leen ci rek ci pàgg lépp moom moo jëkk moo mujj waaw waaw na mu sose woon liggéey bi rek ba mu koy sosee ni la woon li na fàgg ni la fàgg woon lii waaw ni la leen fàgg woon yéen ñii ndax ala kulli xale nag mbir bu nammee sotti te na ma sax il faut que ci xam-xam lay juddu ci xam-xam lay dund kon loolu yéen loolu mel na ne da ngeen ko jóg rek teg ko seen bopp kon loolu pàgguteefam la waaw kon nag ni mu leen ko waxee rek mën nañ fee faral waaye daal ngeen suñu xel doolu ngeen suñu yaakaar boobu na ngeen góorgóorlu ngeen sant yàlla te góorgóorlu ci seen kanam bu baax a baax te xam ngeen sëñ Tuubaa moo yor seen wombat waaw góorgóorlu leen ci rek ci nekkal ko ci li mu bëggoon ndax loolu rek lañ ko mën a fayee waaw moom noppi na ci noonu ndax noonu am nañ tawfeex ba noppi bi nu suñu borom booleeg moom rek mu gàttandul na boppam am nañ tawfeex moom noppi na ba noppi li nun nag noo ko deseel li ñu ko deseel mooy liggéeyal ko itam ci nekkal ko ci li mu bëggoon rek ci la ko mën a liggéey waaw kon nag na ngeen góorgóorlu bu baax seen kem kàttan rek ci nekkal ko ci li mu bëggoon li mu bëggoon nag weesuwut bëgg boromam rek te nekk ci moom bëgg boromam rek nekk ci moom te boolewu ko woon ak dara boromam wëlbati ko nekkal ko ci moom nekkal ko ci anam bu mu mën a doon nag ni ngeen ko gisee rek moom dafa jóg won gannaaw adduna nekk ci boromam rek ba boromam fab adduna yëpp taxal ko ci gannaaw loolu si ku ne tam teg nga ci bët kon nag ku def loolu ku ko nekkal te góorgóorlu ci loolu mu nekkoon noonu rek lay demee boo nekkee ci suñu borom mu nekk la ci sa bopp gën la ci fuufu nag la ci mën kon noonu mbir noonu nan góorgóorlu ci fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa waaw li nu bëgg tey ak ëllëg li nu xem na tey ak ëllëg li gën ci ñun te xamuñu ko lépp mi ngi ci biir waaw nan góorgóorlu ci fas yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ni nga xam ne moom ni mu ko defee dafa mbiram lépp ci da koo séddale ci ñaari anam te muy lenn day fab lépp boo ko xoolee digg ma boromam foofu jaamu la koy tudd jaamu yàlla koy tudd moo fa baat lépp jëmale ko ci yonent bi foofu liggéeyal yonent bi lay tudd kon nag nun itam xas na nekk jaam ba noppi teewal suñu borom bind na nu ngir nu jaamu ko kon nag suñu mbir dëgg la bu ñu ko xoolee suñu suñu borom jaamu la fay tudd waaye nag jaamu googee dana koy fabaat ak liggéeyal boobu sëñ Tuubaa doon liggéeyal yonent bi nun nu boole posté boobee jaamu googee ak liggéeyal yonent bi lépp delloo ko liggéeyal ko moom loolu moo nu fi gindi loolu moo nu fi gindi moo nu gindi ci loolu ndax moo ne moom di ngi ci jaamu yàlla ak liggéeyal yonent bi kon nag ñu mën na nekk ci jaamu yàlla ak liggéeyal ko waaw kon nag noonu rek la mbir mi nan góorgóorlu bu baax a baax a baax yéen nag dalal ngeen suñu xel doon la ngeen suñu yaakaar waaw na ngeen dal am xel mu dal gannaaw ba ngeen sant yàlla ba noppi sant Sëriñ Tuubaa te fas yéene nekk ci bii na ngeen xam ne ni ñu leen ko waxee rek lépp ngi ci biir li ñuy xemmeem ak li ñuy bëgg tey ëllëg ak li gën ci ñun te xamuñu ko lépp ngi ci biir loolu mu ngi ci liggéey Sëriñ Tuubaa nan góorgóorlu bu baax a baax ñun daal noo ngi sant yàlla te amatuñu génn bëgg pour liggéey Sëriñ Tuubaa képp ku mën a doon itam ndax gannaaw jullit lu mu yéene boppam da ko war a yéene morom ja kon nun itam loolu rek la ñuy bëggal nit ñi li ñu bëgg suñu bopp rek la ñu bëggal nit ñi te ñun bëggatuñu dara lu liggéey Sëriñ Tuubaa waaw kon nag noo ngi ñaan suñu borom barki sëriñ bi mi nga xam ne moom soxlawu na am lenn loolu moom tey àggal la mu dimbalul na boppam may nu kattan eggali suñu yéene ci liggéey Sëriñ Tuubaa waaw jërë ngeen jëf li ma ko waxee rek mën na fee fanaan te du jeex waaye ñu tëgg ko ci kàddu rek ni nga ko waxee ci Ablaye itam ginnaaw moom seral na seen xol ngir liggéey Sëriñ Tuubaa bi ngeen di def mu seral ci seen xol defal leen ci li ngeen ci bëgg mel na ne kon Sëriñ Tuubaa rek la ko defal kon loolu moom Sëriñ Tuubaa nga xëyal ko nga liggéeyal ko benn waxtu képp mën naa defal mbirum jàmm bi mën na ko defaral léppam
bu dëggoo te sell bu dëggoo te sell benn waxtu képp man wala lu ko yées sax ku ko liggéey sëñ Tuubaa te mu dëggoo te sell rek mën na la defal sa mbir teygal la waaw kon nag noo ngi ko ci sant bu baax ginnaaw sant ngeen ko rek waaw sant sa sëñ Tuubaa sant ma jërëjëf ñoom ñii nga xam ne itam ñoom lay ba ñu yor liggéey bi te nga wax ne defe nañ ko ni mu waree def ci seen yitte jumat sëkk ngeen sant leen ñooñu booba li nga leen bëggal rek daañu ko am ci gàttal waaw waaw kon nag noo ngi sant bu baax mag ñii fii na nga xam ne ñoo fi nekk itam te ñoom bàyyi seen lépp soxlaatuñu dara lu liggéeyal sëriñ bi rek loolu ni nga ko waxee rek dana nu dolli rek nu ngi leen dolli sant bu baax te leen ñaanal nag ñu amu wér te gën fee yàgg waaw gën fee yàgg bu baax a baax ndax mag noonu ñu ko nu ko wolof yi daa am na kajoor daa waxee mag mën naa bati bi ci dëgg noonu la demee mag moom nan leen ñaanal mag noonu suñu magi taalibe yi ak fu mu magum taalibe bi mën a nekk nan leen ñaanal ñu amu wér te yàgg fi lool waaw ndax lu ñu fi gën a yàgg rek mu gën a baax lu ñu fi gën a yàgg rek mu gën a baax waaw yàgg ne ci lu baax moom lu mu gën a yàgg rek mu gën ci waaw lu mu gën a yàgg rek mu gën ci waaw kon nag noonu la ñaan ñu amu wér te yàgg fi nag ci liggéey sëriñ bi waaw gone yi nga xam ne itam alhamdulilah rabbil alamin loolu lépp ci pàggatu sëriñ Tuubaa la di gone yu ndaw yittewu lu dul sëriñ Tuubaa da nga ñaan suñu borom sàmmal leen boppam soobu leen ci liggéey sëriñ bi te musu leen ci mépp ndok mu leen dee te am li ñu war a am tey sëriñ Tuubaa loolu bu nga yemale fenn sëriñ Tuubaa waaw kon nag ñu taal سرمدا لست أدعو علمت يقينا أن مولاي كان لي وأن المقفى من قلامي يردع علمت يقينا أن مولاي كان لي وأن المقفى من قلامي يردع علمت يقينا أن مولاي كان لي وأن المقفى من قلامي يردع ظلالي الصفا مجير مستغضض لغير عدا من غير لقياك الشظظ أجدت لدى الأعداء قبل مجاهدا وخاطب من عن العدا كان يضلظ رسول الله لقاتل المنى وقد كان عني